auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara jëf jël maa leen ñu di leen siyaar bu baax di siyaar mbokk taalibe yëpp ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant waaw di leen tuubal te di leen jégalu ci yéex a tàbbi bi xam naa ni xaar ngeen ko nag mais dama sonnoon lool sax barki maam Seera Faal suba léegi maa ngi doon dallu waaw léegi daal lay doog a jàppandi ne xaaral mu jaayante ko rek ñu def ab waxtaan. waaw kon émission bi tey seen émission allô 18 tey waaw dañ koy baaral rek def ko ab waxtaan ndax dafa am loo xamante ne ñu bëri tey umpale nañ ko ci liy waral léeg-léeg bu ngeen wootee dara xew ngeen woo pompier bu yéex a yegg si waaw loolu laa bëgg tey ñu waxtaan ci rek développé ci lu ndaw pour leeralal leen rek ngeen mën a comprendre ndax ku ci nekk porteur de voix nga waaw gars yi kon tey dafa mel ni li tax ma leen porteur de voix ngeen man daganal naa képp ku am yëg-yëgu partager samay vocal nga partager ko parce que li may wax dawuma ci dara li may wax texte yi ñoo ko wax ma am sañ-sañu wax ko man itam kon nag loolu mooy waral ma tuddee leen ay porteur de voix ndaxte ni ngeen koy déggee fii di ko déglu ci daara ji mun ngeen ko envoyé keneen wala amaana sax mun ngeen toog ak ay nit di waxtaanee li ni mel naan leen ndaxam day nangam sangam ñoom it ñu xam message bi day jàll buñ koy def saa su ne rek ñu bëri dinañ comprendre li nga xamante ne moom mooy causer retard yooyu noonu waaw malheureusement nag waaw bu ngeen déggee ma ne malheureusement mooy maanaam malheureusement ñu bëri tey dañuy mal juger les pompiers donte dañuy xam nañ ni nit ñi bëgg nañ leen lool mais parfois xam nga rek ñu nit dañuy comprendre ku jaxle du xalaat waaw bu dara xewee non duñu xalaat duñu réfléchir pour ñoom buñ ñu woowee rek ñun dañu war a ni bërët ñu egsi waaw malheureusement xamuñu lu koy waral musuñu koo dund donc il faut que ñun ñi ko xam ñu leen koy xamal yéen it ngeen koy jottali ñeneen ak ñeneen waaw ndax nit ñu bari mën a xam mbir mi ni mu demee kon nag tey mbokk yi damay commencer ci li ñuy wax alerte motivée maanaam fausse alerte li ñuy wax fausse alerte li koy causé du kenn ñun ñii la su ma nee ñun ñii nag mooy ñun population bi waaw parce que quand on parle de population bu ñu nee population bàyyiwuñu kenn même le président de la république ci population bi la bokk te ñun ñi war a jëriñoo loolu ñun ñooy jël loolu di ko foowe ndax des fois tey nga toog boo toogee ci centre d'appel bi gars yi di recevoir appel alerte yi pour wax ni accident am na wala nangam 18 bi ngeen di composé ñii recevoir affaire bi ñii recevoir seeni appel boo toogee seen biir nga xam ni Sénégal dafa bëri ay saboteur imaginel kuy woote 18 allo oui sapeur pompier nangam waaw comme par exemple bu dee Pikine nga woote jot Pikine ni allo sapeur pompier Pikine nga dëgg nit ki naan waaye dafa am benn xaj bu lab ci dex bi quoi ci géej bi fii quoi ci plage bi wala grand benn accident moo am gan léegi benn mbootu moo doon jéggi tali camion bi jaar ci kawam wala grand asamaan si daa weng ci boor bi grand baay bi géej gi moo nekk di tuuru di saboté barki yàlla amaana léeg-léeg sax da ngay gis am na ñoo xamante ne téléphone bi danaan kër le téléphoniste la day décroché allo ñu saaga ko
parce que sëriñ Tuuba Mbàkke man maa ko dund fekkee ka di leen koy xamal yéen tey Sénégalais yi ci boppam ñooy def loolu woote sapeur allo sapeur pompier nangam mu ne la sa nangam taan jaar fu bon saaga la saaga ndey bu bon nga raccroché sa téléphone garaawul parce que miis nañ ko cependant kooku bi muy jël téléphone bi di ko fooyee am na ñoo xamante ne ñi ngi soxla ligne 18 bi di woote mu occupé ci zone boobu fekk secteur boobu beneen con mi ngi woote di saboté kooku muy benn indi leen beneen encore beneen ba ci des mooy fausse alerte bi ci boppam bilaay da ngay toog jigi sax ay booy yu toog seen koñ wala ay grand sax ay mag dañ koy def ay jigéen ay góor woote wax ni dafa am accident bu am koñ sangam nangam sangam donc ñun am nañ suñuy rubrique yu ni suivre quoi mais bu ñu leeree ni loolu appel boobu am na rek ñu déclenché ñu jóg ñu ñëw ba sur les lieux yegsi fi ñu wax ni foofu la accident ba am wala foofu la lakk ba am nga ñëw boo foofu doo fa fekk dara par exemple ñu ne la boo ñëwee par exemple ñu ne la boo ñëwee Parcelles Assainies rond point case ba nga jël 2 voies yi jëm Cambérène juste côté mbaaru Sëñ Mourtala bi nga ñëw foofu fekkoo fa dara nga laaj passant yeeg nit ñi toog noonu jaaykatu café yeeg yooyu mais gain wala bu dee am na alkaati bu fa monté sax nga laaj ko koo laaj mu ne la noo fii dara xew fi nga ne gaa yi nga woote Kaaba ne leen waaw man kat ñëw naa ba foofu fekk ma fa dara gaa yi di woote waat ci numéro boobu di jot boîte vocale fekk borom da doon saboote rek waaw boobu tamit beneen phénomène la à vous de juger nag yéen ñi mooy déglu yéen ay seede ñun la wala ñoom la donc loolu bokk na ci liy gën a waral retard di am waaw gars yi di woote di saboote wala ñii di woote di saaga wala ñii di woote di wax di joxe ay fausse alerte nga dem ba foofu doo fa fekk dara nga tourné waat ñëw gasoil boobu ñuy yàq alalu réew mi la ñun ñoo ko moom lañ ko yàq bu leen neexee man bokk ëppalewu ma ci kenn maak yow keneen ak ka ca topp ñoo ci bokk yem képp gasoil réew mi la oto bi oto réew mi la tali bi tali réew mi la waaw ñi nga xamante ne nag ñooy nekk ci oto bi di liggéey ñooñu nag ay doomu réew mi lañ ñoomit te dañoo engagé wu ngir liggéeyal seen réew yow nga engagé wu ngir saboter sa réew di plané boobu am na ku soxla ligne bi muy sonné occupé yaa ngi saboté yow beneen point tamit am na beneen point bi mooy lan comme ni ma leen ko jàngalee woon fii nan la ñuy alerter ñu bëri mënuñu alerter moo tax chaque fois boo wootee 18 di wax accident ki ngay jot dana la dalal defal ndànk déglu ma teeyal wuyu ma sëñ bi di la poser ay questions yu leer parce que des fois nit ki mën na tiit dëkk Kër Mbaye Fall comme man accident bi fekk ko poste caaro yi mu tiit ba ne Kër Mbaye Fall billaay walaay gars yi woowaat Tëngéej ne leen dem leen Kër Mbaye Fall ñu dem fa fekkuñu fa dara ñu mujj woote waat ñu ne non poste caaro yi la oto ba war a demaat ba poste caaro yi mooy ñàkk mën a alerte bi kuy alerte da ngay wax lu leer ak jéye bi nu mu mënti toll bu mu fees say bët booy woote neel lii moo xew bërëb sangam la xewee adresse bi surtout buñ ko xamee mooy gën adresse bi leer mën a joxe adresse bu leer ñu bëri nag duñ ko def loolu tamit beneen erreur la encore en plus mu amaat beneen phénomène encore bu weesoo loolu ma leen expliquer tey ci ñàkk joxe adresse beeg yooyu waaw am na ñi nga xamante ne dañuy saboote di plané dina la ay asamaan bu weng ay muus bu labak ay benn mbott bu oto bu fii rek ñenn ñi di la woo di la saaga ndey ñenn ñi di la woo di la xas ñenn ñi di la woo di la jox ay accident bu amul di la wax ni fii am na nangam fekk dara xew fa ñeneen ñi di la woo tamit tiit yàkkamti ba dañuy juum ci adresse bi ñu lay jox des fois nag ngay woowaat boromam mi ngi ci accident ba fu mu am de
wala mi ngi ci lakk ba fu mu am mais boromam yaa ngi koy woo tiitaange bi topp na ko ba fàttee na téléphone am mi ngi sonné ci biir poosam boobu ñu ngi koy woo pour jot ko ne ko sëñ bi wax ñu fu leer noonu la ñuy insister ba mun ko jot oto bi doog a yegg si foofu ñu ne sapeur yi kenn du leen woo bañ teel a yegg si des na beneen encore beneen bi tamit bu ci gën a garaaw ci biir boobu am na indiscipline maanaam réewande waaw am na ignorance maanaam ñàkk yeewu ñàkk xam dara am na non patriotisme maanaam yow wuyuwoo sa sartu réew waaw yow niruwoo sa réew am na ñàkk imaan am na ñàkk yërmande ci boobu muy maanaam wéy dawalkat yi ci kaw tali bi seen xol yi xat nañ gaa yi réew nañ gaa yi soxor nañ gaa yi pour ñoom piipon boo ko defee ñoom xoolal daa mel ni oto ba ngay piipon seen biir xol yi nga koy dawal parce que sëriñ Bamba ngay gis kuy njëkkanteeg yow oto bi am na trou bu ndaw mu njëkkanteeg yow dugg foofu ci kaw ci tali bi foofu yow pour nga am espace boo jaar day métti infrastructure yi fii doxul ñëpp gis nañ embouteillage gu métti gi am ci kaw tali bi mais céder le passage mooy problème bi ñoom ñu ci bëri ñi ngi yaakaar ni ambulance bu naan piipon man taxaw naa un jour ambulance romb ma gis ab jigéen bu taxaw na ñi nuñ soofee mais dama tourné ci benn supermarché la woon ma tourné ñëwaat ba ci moom ne ko soxna si boobu comme solu mu tëni maa ngi sol xafta yëre olof ma ne ko yow soxna si ñi nga naan danoo soof lan la def mu ne ma lu ci sa yoon ma génnee sama carte woon ko mu liir gis ci sapeur pompier mu tiit taf loxoom ci gémmiñ gi mook ñaari xale góor yi mu taxawal grand maa ngi jéggalu ma ne ko non bul jéggalu man defuma la dara dama lay jàngal ndax xamoo dara yow ma ne ko ñii naan piipon di dem il faut que ñu piipon te buñ ko defee jàppal ni dañuy jëli ji wala dañuy yóbbu des fois nag da ngeen naan waaye bu ñuy dem xoolal oto bi kenn newul ci biir mais oto buy jëli ji nan la nit di nekkee ci biir kenn waru faa nekk su jëli jee ba noppi di tourner nag nit ñaa nga ci biir su demee hôpital boo déposé ça vous arrive dans la rue ngeen di gis ambulance romb la deful piipon deful dara parce que boobu mission am jeex na mi ngi ñibbi kër ga nit da ngay am savoir vivre am esprit de compréhension ma ne ko yow tey jii nii boo wëree say mbokk nga jeex say mbokk yow am nga mbokk sapeur wala am nga xarit bu am mbokk sapeur wala amaana sax xamante nga ak benn sapeur waaw ma ne ko boo dee célibataire sax est-ce que sapeur du doon sa borom kër nga gën a lonkooti ma ne ko ñii nii buñ la rombee boo leen newul waaw góor bu leen xas bu leen saaga amul njariñ te mëneesoon nañ ne tey jii ku woote fausse alerte ñu localiser sa numéro topp la fu ñu la romb nga ciipatu ñuy taxaw lijjanti la non ñun duñ def loolu parce que xamul tax ñun suñu liggéey laajul temps bu bari ñun dañoo yàkkamti ñun dañuy yàkkamti en permanence tant que ñi ngi ci engagement di liggéey ñun yàkkamti lañ def moo tax amuñu jotu tontu ci kenn kuy wax ci mais de part li mel nii fii liñ mën a jaaree xamal leen ni lii mooy waral nangam donc phénomène bi mooy point yooyu ma leen signalé ngeen xam ni sapeur bu tardé xëy na adresse bañ ko jox daal leerul wala embouteillage bi ci tali bi métti na gaa yi yéex koo xajal mu jàll wala amaana heure bañ doon woote jotuñu ko am na ku doon saboté ci ligne bi di ko woo di ko saboté wala di ko saaga mais jàpp leen ñun mukk ilaa yow mi diini ñu toog suñu camp ngeen wooñu ñu ne noonu dañuy def nangam ba pare déedéet ñun duñ def loolu ku nekk suñu biir di nga xam loolu léeg-léeg nga woor ba ngoon jot heure ndogg jot ñu ne wiiw ñu sone la nga génn heure ndogg nga génn dem liggéey parfois booy dëpp sax retour bi xam nga ngay taxaw quelque part naan benn kaasu café nii xam nga def dara ci biir doog a ñibbisi waaw parfois doo am temps bi da ngay ñibbisi ba pare doog a ñëw lekk léeg-léeg nga génn ñuy waaj a añ nga génn boo génnee ñibbisi guddi fekk reer nañ ba fàtte nga fekk añ weeg reer bi tegu sedd guy nga fas yéene jéem a xool noo ko tàngalee xéwalu
léeg-léeg nga kàbbar ba ne allahu akbar ñu ne wiiw nga dagg julli bi dem sa yoon. léeg-léeg nga nekk ci wanag di defaru wala ngay sangu ñu ne wiiw nga dagg lépp dem. kon waaja mi ngi lay wuy si de mais bul xam ba mu lay wuy si lan ak lan la bàyyi gannaawam lu mu waroon a yeggali mu dagg ko ngir yow mi ko woo. kon nag dafa amul benn njariñ ñu leen di xas. man je parle en tant que citoyen, damay wax en tant que doomu aadama, en tant que doomu réew mi, waxuma en tant que pompier déedéet, ndax bu boobaa ab far lay noonu. dëgg la ragal a péete sax day xañ a wërsëg, waaye ngir muy leer ñu xam ni su ma doonoon simple civil comme yéen doon civil képp, nii laay jugé pompier yi, nii laay jugé takk der yi. heure bi ngeen di nelaw ñoom ñi ngi xoolee, heure bi ngeen di féexlu ñoom ñi ngi ci tàngoor gi, heure bi ngeen di noppalu ñoom ñi ngi dóor waar. kon nag takk der fonkal, jàppal, yërëmal te dimbali ko. ñun nag benn ndimbal rek lañ yittewoo ci yéen, mooy ngeen di ñu ñaanal, ndax soxla nu xaalis bu jóge ci yéen, loolu bokk ci suñu vertu. ay ñaan képp lañ soxla, fu ngeen toll di ñu ñaanal te di ñu comprendre. wasalaam, loolu daal mooy li gën, mooy li war sax, te na ngeen ko far di def. jaajëf. waaw kon mi ngoog sama gaay yi, donc seen émission allô 18 bu samedi bi, gannaaw xat-xat yi amoon ci samedi bi, yéen ñëpp dégg ngeen ko ci journaux yi. xale yi lab ci géej gi bari nañ. dama ciy jaaraale sax di lancer waale message, di leen wax ni ngeen wax ak seeni doom, wax leen ak seeni doom, wax leen ak seeni rakk. xale yi di lab ci géej gi bari nañ lool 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 lool. démb rek ci Malibu, ci Malika plage, li fa jot a lab bari na lool. am na 9 yi nga xamante ne ñooñu gis nañ leen te dañoo faatu ba noppi. juróom-ñeent yu faatu ak juróom yoo xamante ne dañ leen repêché vivant, dañ leen repêché ñu dund. 5 vivants, 9 morts ci géej gi, plage yu Malika démb. journaux yaa ngi ko doon wax tey ci suba sax. te d'après sax ay rumeurs yi paraît-il que am na yi war a des. téye leen xale yi, wax leen ak seeni rakk, wax leen ak seeni doom, wax leen ak seeni jarbaat, nañ bàyyi géej gi. benn lébu xamal na ma ne ma, ñun lébu yi de dañoo xam ndox mi, moo tax tànk tawul duñu dugg ci géej. mu ne ma xanaa xamoo géej fileeg tawul tawaat ku ci dugg mu lekk la. mu ne fileeg ndox mi wàccul ñaari yoon ci kaw géej gi, ku dugg géej gi lekk la. géej gi ne day xël di lekk ba mu taw ñaari yoon. mu ne ma ndax bu ndoxu taw bi tegoo ci kaw géej gi mooy tax géej gi dal. ab lébu moo ma wax loolu, man du ma lébu nag, waaye moo ma ko xamal. ba pare xamal ma sax ci njëlbeenu waxam daf ma ne ñun dañoo ami maami ceddo, waaye ñun ñoo ñëw di bëgg tubaab lu moo tax loraange yi di ñu dal. géej dafa am waxtu wuñ ciy dugg, faaw mu taw ba noppi nga sañ a doog a dem sangu ji géej. kon nag téye leen gaa yi, waxtaan leen ak gaa yi, nañ moytu ndox mi. waaw, mu doonoon seen émission allô 18 bu samedi bi passé, comme ni ma leen ko doon waxee. waaw, moom lañ leen indilaat tey jii, dabe rek daxanteeg waxtu wi. waaw, ndongo li am ni Moustafa Fall bu maam Massamba Fall ngàcc. waaw, ñu ngi tuubaat te yeeslu bu baax, te xam du suñ coobare, liggéey bee mel noonu. li mu laaj dañ ko koy jox, waaye tamit daaray jëf jël li mu laaj dañ ko koy jox. dooley maam Seera Fall yàgg yokk ak wér ak tawféex, yàlla nu yàlla sàmm njaboot gi, sàmm kulluxum, defal ñu wér ak wér li mucc ak xéwal. dooley maam Seera Fall. damay dallu nag suba bu ma xëyee, bu ma fekkee ay question danaa ko tontu ci kàttanu yàlla. am leen jàmm, jaa ngeen jëfati.